internet sama micro baa ngi daanu de ay ca mu ngi noonu comme je vous l'avais dit lépp loo xam ne mu ngi fi rotandi daan leen ko dégtal bu sooba yàlla directement rek ma ànd ak mbokk mi nga xam ne moom laa toogal tey mu di sëñ Modou chauffeur sëñ Moustapha bi ma tuddee ko noonu wala chauffeur du peuple taalibe sëñ Moustapha bi daal kase doy na maa ngi lay ziar Fall delloo ziar bu wér am nga jàmm sant rek baa ngi nga lépp loolu def sa liggéey lépp tout pour ñëw tey fekk si nettoyage waaw mais loolu moo wax waaw expliqué ñu Serigne Moustapha bu soxlaa ñëppay ñàkk ku jinne soxla Dakar ku yéeg daanu ba jëru nga yéeg sax may daanu ndax ku soxla moom soxla na sa yëg ci bis tay bi lan la kontaan rek ndax nit moom sa kilifa li ngay ñaan bis mu ne mooy ndamam Serigne Moustapha moom kenn dootu ko ñaanal ndam dañ naan yàlla na ndamam di yokk ndax ndam moom am na ko pare am na ndam ba pare bu soxlaa ku soxla ñàkk mooy li paalin ni ko yaa gën ndey ak baay mooy li xew mais jël naa ndey ak baay xarit jébbal ko baay jox ko sax lépp adduna bi yëpp jox nañ ko lu mu ci def moo gën ndeysaan Modou nga bàyyi lépp loon def kon ñoo ko waxee sànq yëg-yëg biñ ci am fierté bi ñuy waaj bis bu mag mu di le 10 décembre mu di année bu jot daaw yaakaar naa fii lañ njëkk a def suñu première rencontre man yow fii lañ xamante woon donc ñu koy waajaat ren ci naka ngay waajee le 10 bi daaw am nga ci lu garaaw nag expliqué ñu loolu waaju ma ko dama pare waajoo le 10 bi da nga pare na bu doon toog leen xaar fi ba le 10 sax barke yonent ma toog ba le 10 ba ma soxla fee dama soxla mbokk internet yi yéen a ko dégg na pare rek pare nga waaw daal di dem laa sol ci moom bu ne aja rek samay daal mi ngi tàkk naa ko yàgg waxaat ko daal di dem laa sol bu ne aja pare naa voilà léegi expliqué ma histoire bi c'est-à-dire ni mu demee woon non dama doon am benn mbokk ma doon nekkal doon faj sama bëri si moom léegi mu war a dem dëkkam ànd ak man quoi tombeeg Serigne Moustapha war a def conférence kër jëm bu daaw bi ñu dem fa mardi ma ne ko vendredi nag damay ñibbi parce que damay dem ci conférence ba mu ne ma balaa boobu dinañ ñibbi ma ne ko incha allah léegi ñu dem ba jeudi ci guddi ma ne ko suba suma xëyee damay dem ndax booba ñu ngi Daara Jolof mu ne ma conférence Serigne Moustapha est-ce que jar na dem ma ne ko bu soxla woon sax bopp du ma ko fi bàyyi wallahi alazim fa laa ko bàyyi ñibbi booba laa mujj ci moom booba laa ko mujj woo booba laa ko mujj dégg ndax moom ku ma ko bëgg xañ Serigne Moustapha ma xañ la sama bopp jox nga ko lépp buñ bokkoon ndey ak baay bëggoo Serigne Moustapha du ma la nuyu barke yonentu Yàlla Muhammad dafa leer waaw ci moom laa commencé ci moom laa yam ak kum joxoñ yaa wóor de point rek Serigne Moustapha point kese mu ngi noonu ma jaajëfal bu baax niñ mel rek Serigne Moustapha la ñu am waaw sa yóbbante lan la ak ñi ñuy seetaan à travers ci YouTube beeg yooyu noonu mooy képp kuy mu sarsit nga def li capitaine wax bi Serigne ne ñu jéggal comme ça ñu yor liggéey jàmm Serigne capitaine ni moom jéggaliwul te ñun capitaine la ñamal affaire ndax dañi Serigne Moustapha góoram la nañ ko bàyyi góoram te moom ñu def ko muy suñu góor kon nag la mu bëgg ci góoram moo ko xam ñun nag li ñu bëgg ci moom lañ xam kon li mu wax la ñuy wax ñu sol daal dem fu ne ay ca rek ñu takk ci déggu ay yow bu ne aja pare nañ wàcc kay Moussa Cissé waru koo def Moussa daa war di pare fu mu toog nay pare yor paas pare yoroo paas pare Moussa Cissé warul wér pare wéroo pare warul waaj daa war di pare du waaj day pare mat na sëkk koo xam ne bu waree def du la wax damay def day xëy rek ni la aja fu mu nekk rek na la fekk ma jaajëfal waaw jaajëfati di ko bëgg boo ko bàyyee nag ma bàyyi la na nga ko xam tey non dama ko bàyyi wóor na yàlla boo ko bàyyee waxaate sax ma mere waaw d'accord loolu jar na xeex sax maa ngi mu mere aca ma ngoog ma jaajëfal ko bu baax jaajëfal leen bokk internet yi donc ñu continuer ba léegi daal di wéyal li nga xam ne waxtaan bi bon précision ni tax ma téye ni micro bi mooy damay bañ micro cravate bi war moo tax ma téye ko nii donc mu ngi noonu ñu continuer wéyal liggéey bi jaa ngeen jëf